mental bu dëgër xam naa sax ni am ngeen ko parce que yenn émotion yi dafay alimenter mental day yokk dangaat ci su bu feex jotee di leen dalal nag di dalal seen xel bu baax parce que ñaare première question bu nit ki di laaj mooy moom lu mu ko dundee parce que Sénégal dëkk yërmande la mais ma dalal seen xel ni ñu ngi koy dund avec beaucoup de sérénité beaucoup de sérénité, beaucoup de calme et surtout beaucoup d'espoir. Sérénité et calme parce que d'habitude man yàlla may na ma nit laa nag nit bu ne amul lu ko mën a yëngal amul waaye li ma mën a yëngal du lu néew loolu yàlla may nañu ko. En chaque circonstance, on reste zen parce que les problèmes sont d'abord les problèmes vont avec les êtres humains, mais aussi les problèmes sont faits pour être résolus. Donc, nous avons un problème. Oui, nous avons un problème d'autant plus que nous amuñu ci benn problème ñoom te léeg-léeg li mun a andi njàkkare wala demeen mooy su doon ñi la wër jege la trop da nga gis mu affecté leen bu baax mais loolu amul fi léegi yàlla soxna yaa ngi fi xale yaa ngi fi parents yi mais alhamdulilah ñetteel bi mooy on ne s'est pas senti et on ne se sent pas seul parti bi d'abord parti bi mbir mi ne kat la joon parti bi dafa taxawaay boo xam ne man mii sax daf ma bett parce que xamoon naa ni am na lu ñu jot a liggéey nag ci réew mi wàllu politique mais fooguma woon ni toll na nii yegg na fii moo tax épreuve dafa am lu muy jëriñ te loolu daa ci dellu si donc parti bi taxaw na suñuy allié taxaw nañu parti politique d'opposition yëpp taxaw nañu société civile bi taxaw na waaye bu weesoo lépp loo xam ne dafay niroog kuréel kilifa diine yi taxaw nañu ndax fu nekk amul ci këru diine bu des nag fu nekk woote nañu yónnee nañu ay ñaan yónnee nañu ay naqaru nañu franchement mbir mi daf ma bett man sax mënuñu leen gërëm waaye it opinion publique bi parce que loolu daf ci am solo opinion publique bi am na ci taxawaay boo xam ne defe naa ñi doon suuxat mbir mi bu ñu xamoon ni fii lay mujje duñ ci dugg te loolu rek ndam la loolu dafa am solo parce que diw def na ñëpp ne bettu ma ak diw def na ñëpp ne loolu xalaat moo mën na nekk ñaar yooyu sorante nañ kon yooyu yëpp bu dajee bu loolu lépp amuloon sax dinañu garder suñu sérénité des ak suñu borom rawatina nag bu lii lépp daje kon ñu ngi sant yàlla di leen wax ni ñu ngi koy gérer wala ñu ngi koy vivre avec beaucoup de sérénité beaucoup. la ca des nag mooy nit ak pexeem waaye nit du yàlla te bu ngeen seetee ni mbir mi di doxee jamono ji defe naa ñi ko doon def dañoo fàttali ni yàlla am na te ce n'est que le début bu soobee yàlla kon ñu def ñu loolu ñu dolli ci sant yàlla parce que yàgg nañoo tuumal nit nas ko nasin boo xam ne day convaincre ñëpp ñu jaar fa taxaj leen ba yóbbu leen kaso kon lii su doxee nii rek dafa fekk yàlla dafa ànd ak ñun te di ñaan yàlla mu continuer di ànd ak ñun li fi xew yëpp diggante 48 heures yi te mu ngi wëy tey jii bis bu ne mbir feeñ loolu dañ ci war a sant yàlla ndax mënoon na demee neneen du ma dugg ci fond dossier bi parce que ñu ngi ciy liggéey ak avocat yi mais daal jàpp leen ni lii moom
dama jàpp ni bunt la boo xam ne fi la ñuy jógee mu ubbil ñu boulevard. incha allah campagne yi yàlla def li olof naan yàlla buy defar léeg-léeg day mel ne yàlla loolu rek la. mooy daanelee nag mooy ngeen bañ a culpabiliser mbir mi du mbirum jigéen ñi waaw bés bu ne góor def njombe bés bu ne jigéen def njombe du question jigéen ñi ñoo mel ni wala góor ñoo mel ni te fu jigéen yàq jigéen defar na ko te soo seetee mbir mii rek jigéen la ñu utiliser pour mu yàq waaye jigéen moo mujj perturbé waat seen scénario bi ñu defoon yëpp donte xokkatal nañ ko proposé nañ ko alal bu dul jeex mu lànk ne def moo kon bu ñu ne jigéen ñi ñoo mel nii ñu bëri dañ naan encore les femmes wala ko bugg a yàq ci jaar jigéen ngay jaar te su mbir mi bu dee am na benn jigéen buñ ci utiliser pour yàq téeméeri góor a ngi ci gannaaw te ñoo ko yàquloo kon bu leen ci am lu ngeen ciy rus du problème mu jigéen du problème mu jigéen ñi problème mu nit la rek ak niteem foog catégorie boo dem nag muy ci xeet muy ci genre yi wala ci diggante góor ak jigéen muy ci ñu bokk kuréel ci diine muy ñu bokk réew foo dem dina am ñu baax ñu tane ñu bon noonu la yàlla bindee mbir mi jigéen ñi gënuñoo bon góor ñi man mbir mi bu demee ba ci cappaandaw moom mi ñu utiliser pour def loo ko lañ koy def toppewu ma ko dara baal naa ko ci xolum seen ndax dañoo utiliser nit bu fragile nit bu sensible nit bu exposé sooy seet responsabilité dëgg mooy ñi ne ci gannaaw dugal ci xaalis dugal ci ay moyens pour dugal ko wala waxloo ko ñooñu ñooy problème kon bu leen ko def affaire jigéen du responsabilité jigéen la preuve bi mbir mi commencé ba léegi jigéen ñee gën a taxaw yéen a ngi nii ji bàyyi ngeen seen lépp def ngeen ji am yàlla démb xëy woorandoo tey ngeen xëy dem julli ji suba wala fii ak dimanche ñi nga xam ne ci diine catholique la ñu bokk dem defi ko te loolu moo ëpp fuuf benn jigéen bu ñuy tudd jigéen ñëpp a mobilisé wu boo demee Casamance démb jigéen ñi dañoo génn nekk ay milliers sama yaay nee na ma kër ga sax koñ ba dafa mujj fees waxuma la kër ga kon taxawaay bi ci jigéen ñi am na daanaka sax dafa mel ni góor ñi amuñu ko ci kon ngeen du affaire jigéen ak affaire góor affaire ay nit ñu bon lañu ay góor la ci ay jigéen nekk ci te góor ñi sax ëpp ci li ci des nag mooy di leen wax ni parti bi ñoo ko bokk mission bi ñoo ko bokk xolof danaan li yëngu li ko yëngal ak ëpp doole lii lépp nag tiit ci ak am firnde yu leer ni Ousmane Sonko nekkee fii rek 2024 defe naa ñoom jeexal nañ wax yépp loolu la du leneen problème mu succession wala changement structurel bi war a am Sénégal ba li ñu doon xaar boobu ba léegi mënuñu cee jot ñuy xeex nit ñi di ci ñëw di ci yokk ba ñu toog ba desul lu dul ñaari at ak genn wàll pour ñu mën cee jot ba soppi réew mi loolu la ñu bëgg a faagagal tey du leneen politique kese la moo tax nag politique moom politique a koy tontu koo wax ci ñi xam mbir mi muy magistrat muy avocat muy professeur ñi gis rapport bi yëpp ñu ko lire dañu naan ñii dañuy fontoo nit ñi ñëpp loolu lañ wax ñii dañuy fontoo nit ñi amul ku gis mbir mi war a mun a xalaat leneen loolu nag su dee malgré tout ça ñoom dañoo fas yéene continuer te li koy waral mooy dañ naan occasion bi bu ñu rëccee dootuñu am occasion bu ñu mën a jekkoo comme demee na noonu day fekk day li muy wund mooy dootul mbirum
justice ñun ñëpp dañ ko jàppee loolu mbirum politique la mbirum politique nag réponse politique lay laaj foofu laa yëm di leen ñaanal yéen ñëpp nag gannaaw bu ñu leen masawaatee di leen ñaanal yéen ñëpp yàlla nangu leen nangul leen seen ñaan day leen ko ay yiw yu bëri di ñaan yàlla mu sàmm leen aar leen sàmm njaboot bi di ñaan yàlla it mu may ñu fekke te tal parce que dama leen di feddali te conviction laa ci am ni suñu projet bii mooy soppi Sénégal suñu projet bii mooy soppi Sénégal ci coppiin goo xam ne léeg-léeg dañuy wax suñuy sët ak suñuy sëtaat mais am naa yaakaar ne suñuy doom yi sax dinañ ko fekkee dinañu commencé profité ci meññ ci ñun ñii sax ku ci yàlla mayaat mu tuuti dinañ ci fortaatu tuuti nag peut-être du bëri parce que li ma gëm mooy lay defar Sénégal du lu diis nañu am njiit ñu baax ñi rek xam lan mooy réew lan mooy patriotisme jël mbir mi def ko jaamu yàlla bañ koo def loo moomeel ak alal bis buñ ko amee ci diir bu gàtt réew mi ñu def ci liñ ci war a def kon ñu ngi ñaan yàlla may ñu fekke ko ñëpp suñuy doom fekke ko suñuy sët nag bénéficier vraiment ñu ngi leen di gërëm xam naa ni loolu laa ci bëggoon sànni